asalaamualeykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaar ci kàddu mbooloo mi di ñaan sunu boroom mu yàgg la fi lool te may la wér di sàkku it ci mbooloo mi kenn ku ne nga fasal Sëriñ Bassirou Mbacke Xelkom ci sa xol mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba mottali naa ni mu sumb ak yéene ji ma am ci liggéey bii mu nekk suñu borom defal ko ci ndam. bu loolu jàllee sëriñ bi ñoo ngi sant bu baax ci kàddu mbooloo mi ci ndigal lii nga xam ne jox nga nu ko muy ñu màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sukkandiku ci ndigalu sëriñ Tuubaa lu mu joxoon taalibe yi nga feddali ko jox nu ci ndigal ba pare ànd ceeg ñoom. loolu de mbooloo mi xamle nañ ni bëgg nañ ci lool ndax xam nañ ni aw yiwu ak njariñ loo leen yéene rek moo tax nga soññi leen ci ndax naka jekk mosoo cee jóg ci di màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko xamal jullit yi ngir ñu ci jariñu kon bu bisam ñëwee nga fexe ba sunu ñaq dem ci sunu doole dem ci xam nañ ni njariñ lu rëy rek nga nu yéene. loolu nag bëgg nañ ci lool te di ñaan yàlla nag ci seen mbégte moomu sunu borom ak wér rek lan la ci fasal sunu borom defal la ko. kàddu gi dañuy bañ waxtaan wi gudd ndax lottu nañ ci wax ko dañ ko mënta ñàkk a wax waaye li ñu yéenee wax ci sunu xol sunu làmmiñ lottu na ci di ko tudd waaye li ci ëpp rek mooy kàdduy sant yu wér yoo nga xam ne mbooloo mi kenn ku ne amoon na bëgg-bëggu santal ko boppam ci boole gii nu yàlla sunu borom boole ak yow ngay sunub sag ci lislaam de sunub sag ci yoon wi ca doon ci it suub cër te ñu wér kéng ni mat ngaa sagoo te ku la amul cëri pertul kon loolu rek doy na nu sëkk. li ci des di la leeral ci mbooloo mi nga xam ne doxale nga nu sunu diggante ak yow ngir di leen soññ ci lu jëm ci ndigal li ak liggéey bi dañ lay seereel doxi ñu ànd ak ñun waaye di ci jiital sa waa këru bopp di sa njaboot ndax ànd nañ ko ñun taxawunu bari ki démb lañ fi ñëw guddee nañ fi ñëw waaye dañoo ñëw rek tàmbali liggéey bi. soxna Ndaama ànd ak njaboot gi yépp ñëw ñu taxawaay bu rafet a rafet soxna Umu mi ñu fi fekkit mu dalal leen dalal gu yaatu te jàpp ci bis bi loolu moom itam loolu it ñoo ngi la koy seereel waaye bokki taalibe bi yi ñu fekk ci dëkk bi it furtiku nan ànd ak ñoom liggéey bi def ci seen doole def ci seenu ñaq ànd ak sëriñ Daam Faal mi doon sa jëwriñ ak soxna suñuy wax yaa mbaye buñ ko tuddee rek ñu yóbbaale ba bokk yépp waaye ak sëñ daam mii doon jëwriñi daara ji di la seereli cant gu ñuy sant daayira bii nga xam ne yaanu boole woon ak ñoom ñoo ànd ak liggéey bi muy sëñ Mbàkke Caam ñoom ñii ak sëñ Abdou Aziz ak sëñ Moustapha buñ leen tuddee ñu yóbbaale mbooloo mi yépp waaye ak sa niti bopp yi nga xam ne moom yàlla moo dogal ñu am pas-pasu ànd ak yow liggéey bi te ñu xam ci lu wér duñ bëgg sax kenn di leen tudd waaye buñ tuddee seen jiili rek mu yóbbali leen ñoom ñépp ndax seen mbir ak sa mbir day benn kon ñoom duñ bëgg ak ràññale sax di ci am waaye ñoo ngi lay seereeli seenu cant ak kenn nit dañ ko tudd ci dëkk bi doon te tudd nañ ñëpp moom itam ndax taxaw na ci taxawaay bu am solo ñu koy wax Sëñ Bala ndax bi bis bi jubsee rek dafa bàyyi yitteem yépp jëlub otoom bépp bagage boo nga xam ne mën na koo jël rek daf koo jël def ko ci pësteef waaye noonu lañ koy yaatale cant gi di ca sant bokki taalibe yépp ak soppe yi ak sa bokki bopp yi muy ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñi ci jàpp ak ñi amoon yéene jàpp ci ndax kenn ku ne xam na ni lépp loo woote
lum ca deful rek da ko mënul kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax a baax daayira bi nga xam ni mooy sa daayira bopp bi taxawaay bi rafet na lool loolu moom ñoo ngi la koy seereel soxna Asta Diop mi jigitee jigéen ñi ak soxna Faat Jaxate ñoom itam ñëw nañ teewaay bu rafet a rafet xam naa buñ ko toppe woon noonu mën na noo lim ñëpp ndax kenn ku ne taxaw na ci taxawaay boo nga xam ne rafetlu nañ ko lool daal Mbàkke noonu la koy seereel bu baax a baax a baax a baax nit matul képp ko nga xam ni yaa ngi ci baas bi walla ñëwoo te sa jëf teew walla sa yéene lépp daal ñoo ngi lay béral ak cant waaye di la ñaanalaat nga yàgg fi lool te ànd ko wér mbooloo mii nag sëriñ bi ñoo ngi sàkku nga ñaanal leen bu baax a baax suñ borom may leen wér defal leen mucc te yokku leen i xéewal jafe-jafe àddina bii ñu mucc ci lépp lu ñu mébét ci lu baax ci yéene ko ca am ci positif suñ borom defal leen ci lu kawe seen njort loolu daal ñoo ngi koy sàkku ci yow nga ñaanal leen ko waaye ñoo ngi sàkkuwaatin mbooloo mi di la ñaanal fu mën a toll ndax day mel ni farata la sag yàgg fi ak sag wér sunu njariñ la ñun kon war nañ koo def aw sas waaye ñoom day li leen waran ci sa digganteeg yow ñoo ngi koy def ndax amul kenn ko nga xam ni den yëkkati sunu kàddu soññee la ci lu jëm ci si liggéey bii nga am ci sikki sàkk wala xel yaar ci ni lii ndax sëriñ bee ko wax wala moo ko santaane kon loolu pas-pas ak yéene mënta romb loolu kon ñun mënul leen a fay ñun nag lan doon ñaanlu rek lañuy ñaanlu ba tey nag nu ñaanal mbooloo mii nga xam ni danga loo dox suñ diggante ak ñoom li ngay séentu ci ñun yàlla dinu dimbali ñuy te saytaane ba duñ gis wala doo gis lenn lu bokkut ak la nga doon séentu ci ñun nangu nu dimbali ci pakk yi ak ndog yi ak pexem saytaane liggéey biit nga ñaanal ba buñ ci gis suñ bopp mukk waaye daal lépp daal kàddu cant la suñ xol fees na lool ci wax liñ bëgg a wax waaye mbooloo mi daal ci pas-pas ak yéene ci yow foo ko takk weesu na ko duñ ci tàyyi duñ ci sonn ndigal rek la ñuy déglu lépp luñ deful dañ koo mënul dañ def leen man lépp boole ko yéene kon nag ñoo ngi sàkku di yalwaan nga ñaananu leen suñu borom defal leen fajug aajo ñoom ñëpp ñoo ngi tuub ci kàddu yi bu baax Mbàkke asalaamaaleykum wa rahmatullah Sëriñ Cheikh Kanit ñoo ngi lay seeral ak cantam ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw yabal soxnaam boole ko waa daara ji ñëpp ngir taaral bés bi loolu it ñoo ngi la koy seeral di ko sant bu baax ci jëf jooju mbooloo mi ñu ngi leen nuyu bu baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi déglu bu baax ci baat bu demee nag Thierno mi xam naa daal ci waaye moom moo waroon njëkk ci àll bi Thierno kàddu gi nag ñu ngi koy yëkkati ci tur sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax a baax a baax ak di gërëm ak di ñaan ci wuy si gii ngeen ko wuy si fii ci Tawfekh gii bàyyi ay dëkk yu bari romb ay dëkk yu bari romb ay jàmmukaay yu bari tàmmu ci tàmmu ñëw tàmmu ko ci moom mii
nee na loolu rëy na ci moom lool yëg na ko it jàpp na ko xam na ne pas-pas ak cofeel ngeen ko defee waaye loolu noonu yëg na ko bu baax a baax a baax a baax nee na guddi gi nag day guddi koo xam ne yiw wi ci nekk kenn dafoo mun a xayma loolu moo tax mu yéene ko def ko waaye yéene ko ànd ko ak yéen ba lépp lu ci yàlla digle ci ak fay yàlla daale ko ci ak fay suñu borom fay ñu ko ci nee na loolu yéene jël ci képp la ci am ndax dafa xam dayo guddi gi ak màggaayu guddi gi ak ug rayaayam rawatina fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon te ñun amuñu nee na ñun moom amul lu Sëriñ Tuubaa yàlla ngi dogal na ne ab toolam wala ab waaram ci diine ci biir toolu Sëriñ Tuubaa la koy bayee moom nee na kon nag loolu Sëriñ Tuubaa fonk gi fonk gàmm ba ñëpp maase xam ko nee na loolu moo tax moom it fonkeel googu mu dugal ko ci biir ak fonkeelam mu dugal ko ci biir fonk Sëriñ Tuubaa nee na loolu nag ñu ngi ciy sant bu baax ci wësi gi nga ko ci wësi ak fu mu nekk rek ngeen nekk ni ngi nekk fa ngeen ñëw ànd ko ak moom nee na loolu yëg na ko lool kon nag nee na ñu ngi leen sant di leen gërëm mboolem aajo ji fi may indi ak aajo ji mu mën a doon yàlla na ko yàlla faj mboolem feebar bu fi waay indi ak feebar bu mu mën a doon yàlla na ko yàlla saafara it ju mu mën a doon rek nee na yàlla na ko yàlla saafara feebar bu mu mën a doon yàlla na ko yàlla faj boobu feebar bu mu mën a doon yàlla na ko yàlla saafara nee na sant na leen bu baax gërëm leen mi ngi leen di bàyyi ak jëmmi Serigne Touba mi nga xam ne moo tax ngeen di def yàlla na leen yàlla fay ci barkeb Serigne Touba nee na yàlla na leen yàlla fay ci barkeb Serigne Touba sant na leen bu baax a baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kaddu yi nag gënoon naa jub lool li nga xam ne sama jëmm ji moo matul waaye kaddu sëñ bi mu mën na sëkk jërë ngeen jëf. ngeen fas bu baax sëñ bi ñaan ngeen waaw.